spectateur Africa 7 ñoko gissando fiñu nek ni batay rek ci wadjal tabaski buñ ne wadjal tabaski dem nañu ci xari dem nañu ci sañ sey waye tay nak fiñu ñew moy li nga xamne mo ñi permettre ñu mëna défal suñu xar ba mu bax mëne ko consommer ni mu waré kon nak duñu def dara luddul wëyel suñu émission Liquid Biz dinañ ci am suñu rubrique femme naturelle ak bien sûr waxtaan bu neex bo xamantene dinañ leen ko tégal ci lu jëm ci walu fourno lu jëm ci walu bép jumtu way bu mëna tax rek suñu xar mëna am lak bu rafet lak bu neex waye sékké ye gëyé ni mom xamnaane dinañ ci gis seen bop bu baaxa baax kon top leen mama won leen lan mo nekk fi ci reba say ñu sét ci fi Mohamed Mohamed na nga def fi chamusi ñi lay dalal ci ta émission bi di Liquid Biz mo xamne nga xamne émission bi leen li ngeen di liggéey ci la bok ndax yeen nga ci artisanat yeen nga ci liggéeyu loxo té mo am solo trop ci période bi ñu bayyi la nga wax ñu touti rek nuyu ak mbokk téléspectateur yi wax ñu touti ci li nga xamne mo nekk ci sa liggéey dëgg la ginnaw bu ma leen nuyo ah fi mom moy rebas yeksi ngeen fi moy rebas en diaxif ci période bo xamanteni sax amma en sa période bi duñu tal ci ni na période tabaski bi fourno yi lañuy ëpp luñuy tal ma ba tax ba ngeen yexé fekkoo len fi ci ni yu bari en sa fourno yi da ngeen ñoo fekk li ci bari li ma ki won magasin bi fourno la won mais dañuy évacuer suñu kiwé ba paré dañ koy exploser véden dañ koy yobbu pour l'instant ni amna yeen ñi ñi défar paré gul mën na xam touti ci sa liguey bala ñuy dem rek def ben visite di xol yi fi nek yep nga mën ko expliquer suñu mbokk jigen yi nga xamne waxtu bi ñi ngi tok di ñu sétal té li yitel len lool parce que dafa bok ci li défar xarmé du deug voilà légui nak dama bëggoon nga wax ma ci liguey bi li moy li ban liguey la ban xet la fer forger la wala mo tuddu nan sen liguey bi li mom liguey bi ñaari façon la mën naan ne lii nii fer forcé la sax presque ndax soudeur métallique moo koy liggéey lii moom liggéey soudeur métallique la période bi moom soudeur métallique la période bii nii waaw mais en même temps fondeur yi tamit dañ ciy doxalaale en même temps dañ ciy jaayale seen ci ndax ku ne xar bi moom foog nga ne fourne foog nga ne grillage xam nga ak yi ciy dem te instant yi période bi nii ñu ngi ci fourne yi ñu ngi ci grillage li ci ëpp instant moom la ñuy defar ci ni sax dañ koy jël instant nii ba période bi nii passé ñu nekkaat ci ni mais instant ci période fourné lañ nekk ni léegi ma bëggoon xam ndax moment bi loolu moom def naa kenn du ko laaj sax moment bi la seen liggéey di gën a dox mais ma bëgg a xam ndax matière première bi ni ngeen koy amee ndax yomb na weñ bi leen di permettre ngeen defar fourno yi ak grillage non non loolu moom su ma la ko waxee moom ci pàkk bi lañ nekk dëgg la ñu nag suñu mbokk bawa li ñuy liggéey ñoom ñoo ñuy jaay weñ ñun ñooy jënd jox soudeur yi ñu soudeul ñu mais instant yi nii période bi bu jubsee wax dëgg fa yàlla dara dootul yombati loo ci laar rek day cher muy fer bi dañ koy léppay cher période bi moom léppay cher moo tax njaay mi sax du fa demee noonu client boo wax prix day yaakaar ne xam yow yaay ut benn bénéfice ba fekk ni demeewul noonu ci période bi fer yi nu muy demee ndax ku bëggul bu baax moom xam nga boo bëggee ñu jaay la bu baax nga nor ci def sa xaalis bu bëri boo xamante ne xam te luñ lay jaay il faut mu nekk benn matière boo xamante ne xam nga mooy matière bi gën tamit mooy fer am na ñaari façon fer yi fi nekk te boo xoolee dañuy defar ci fer bi di defar ci fer bi am na fer bu yomb am na fer bu Mohamed bëggoon naa laa laaj aussi ndax fii yow yaa fi nekk ma bëgg a xam ndax entreprise familiale la ndax yow ak say rakk ak say mag ak wala say sa papa ak yooyu yéen a fi nekk di liggéey ak kañ ngeen ko commencé dëgg la liggéey bi ñun mën naa ne ci lañ juddoo ñun ci xaalis bi sax lañ ñu ngéntee daanaka ci liggéey waaw ci liggéey bi ci xaalis bii nii ndax wax dëgg fa yàlla boo xoolee samay rakk ak ku ci jàng ba tollatoo ci benn kii bi rek fii nga jëm ci wax dëgg fa yàlla samay rakk ak samay mag ñun ñëpp ñoo fi bokk nekk sama papa moo fi nekkoon yàlla jëlee ko fi ba avant boobu ba léegi nii ñun ñoo fi nekk sama mag moo fi nekk ma topp ci ginnaaw xale yi topp sama ginnaaw noonu lañ fi nekkee ma bëggoon xam aussi ndax liggéey bi jafe na jafe-jafe yi ngeen di jànkonteel ak ndax ñi ngi leen di jàppale ak fi ngeen toog nii toogaay bi fi ngeen nekk nii di fi jaayee ndax jàmm ak salaam mi ngi fi client yaa ngi ñëw dèjà yan jafe-jafe ngeen di rencontré ci liggéey dëgg la nag wax dëgg fa yàlla nag wax dëgg fa yàlla nguur gi moom gisuwuñu
buñu ngor gi gëssu won sax ndax fi ñu fi jafé am nañ fi ay jafé jafé yo metti metti ndax ligéy wëñ ben do sol gant xamma fer yi bo pikir du yena say pour nga gis ku gañu sax ne la tatano sax du yom xobu mangolay baxal nan ko to lol du yoon bo xolé fi ñun ñi jangontel ci xal lañ nek ak xamma yena bagage ci bari yena esra esra yo xamantene ken du lo tanku teggo ci beut sax do mëna xamni ligéy bi ne wala nga xey yendu fi mënu ñu la wax ligéy bi ni metti na wala metti won il faut nga ñew tégal sa bop sa beut nga tok fi yendu nga xol gaay ni ñi nekk ci waadu buñu gaño sax dañuy jël rek morceau tak yeen est ce que am ngeen bo mbolo dal regrouper wu ndax bu dara joggé tay ngeen mëna ax sen bop tay ji ku ci am problème comme ni ngay waxé ku ci fièvre wala ku ci accident bête ndax am ngeen mbolo bo xamné mën na leena permettre tay ku ci am problème ngeen mën ko dimbalé ci sen biir ginaaw nguur gi gesso wax deug fa yalla lool mom dafa bari da ci commencé samay rak dem ci bokul ak ñu samay rak bari na fi sax fanyé rek amna suñu ben yobu yagol bañ ko yobé dekk ba sax fièvre na fièvre bu met dañuy dajalé ñun pack bi ñëpp kenn ku ne li nga am avant bobu bala bobu sax day fekk caisse bi am dara ñu dem paj la ci bo xawé tan ñu yobul la dekk ba nga xoli waat sa bop ba ci kanam nga ñëwaat commencé waat liggé wa ñun mom suñu non lañ ci jappalanté quoi commencé suñu rakay ak suñu pay xam ginaaw yeena nga jappalanté am ngeen mbolo bo xamné am ngeen solidarité légui est ce que solidarité bobu dina len permettre yeen meun ngeen dajale def mouvement wala ngeen def GIE banque yi gën leena jappalé ngeen am place yu gëna yaatu place yo xamné ligéy bi daf fay gëna meuna baxé fa yalla état bi mom bo xolé ba ci ay gaay fi ni ben instant rek lañ ñu soxla moy élection yi jup ci na wala élection maire suñ ci paré dal paré nañ ci nga xam ñepp ay soutien la fi lañ juddo xam lélé xam rek ak gaay ñom ñoy ñew sax xam ñom ñoy ñew xam imposé la liñ lé imposé mais xam do ci gis dara quoi motax yew ñun tamit duñu sawara dem xam ndax ñom ñoy ñew wax luñuy wax ba paré do leen gëssati mais motax ñun tamit duñu sawara dem dañuy tok xam japp ci yalla xam motax légui yaakar ñu ci ñom ñu xam dañ ci ñu liggéey lañ yaakar wa liñ ci am rek xam né li lañ ci yalla yalla li lañ ci bénéfice quoi waye mi ngi dox yeen ngi ci gis sen bop man ci sutur wa ñu ci suturlu wa xay bi bari wul mom wax deug fa yalla jamono ji ñu tollu mom bokul ak jamono yi ñu wess ndax jamono yi ñu wess mom wax deug fa yalla di nga liggé sax mais jamono ji ni da ngay xey billahi bu client ñu wess sax bo gisé ben client bala nga ka gisati wa ndax ndax tay tay bo xolé tay fourna jambar bo xamanteni tay li ni ñu ngoy jaayé am maximum 10000 ñu fayla ci 8000 te yow yang ko jëndé 8000 bu ko jaayé tay 8000 xamma koku boko boko né 8000 yoy du ko jar mom day obligé dem yonam parce que xamma posam du ko attan mais lan motax mu cher nonu parce que tamit ben fourno boko bëggé jëndé 10000 francs lan motax mu cher xana fi muy joggé état bi ñoo bari wala matière première bi lan moy problème bi ba tax li ngeen di liggéey fourno jambar da am original bi am bo xamné benen qualité la da da am bo xamné ban kessé la am bo xamanténé day am benen matière bo xamné day nekk ci biir wa ba légui bi am benen matière bi nekk ci biir matière bi wéñ nga xamné bu jaggé ba yagg ban bi du mëna reuss bobu non ñun mom lañuy obligé di jaay ndax mënu ñu di jaay ben ndax client bo ci won ben du ci sawara ja ku fi ñew tay dalé né sama fourna jambar li ni mu reussone na ci wala wéñ bi dam na day obligé yow nga préférer jël wéñ bu dëgër defal ko ci mo gën quoi mëna xam yeen variété mo fi nekk ginaaw ci tabaski bi nak lañu jëm defena ci mbirum tabaski bi lañuy djublu nga wax ñu lan ngeen fi génné yu lu bess lo xamné dina noppal jigen ñi parce que gis na fi yo xamné day noppal djek ci lak bek ñom sen du xam du wad ci biir grillage yi sewna hein reyna di nga ci mëna lak lu bari bo ya xamté ak affaire yoyu donc lan lu bess mo fi nek lu lo xamné créativité la parce que yeen ay artisan ngeen da ngeen di créer wan ma ci yeen ndab buñu jëk ñun bo xalaté buñ jëk ñu ngi défar ben barbecue moy fasari modèle yi lañ daan défar bu gudd bi ak bi ni mais légui dañ ko changé bi ni mo nekkat né comme bénné mais légui kinéa bo xolé lu ngay chaque année xam li chaque année ñu créer lu bëss ren dañ gey bayyi ni dafa bo xamanteni grillage bi comme bi la bi ni paré gun tanké yi ñu ngi ci biir bi démontable la grillage bi dang koy rocci dang koy dugalat amna day am benen wéñ comme bé la mais bokul ak bé
dini bu la nexé bo paré da ngay rocci dugal xali dugalat bo paré dang koy téggi dem denc dini bi moy bu ñëk buñ daan défar wa bi moy bar bi ni bo xolé wa barbecue bi bo amé lay jam nga jam mais bi bu ñëk lu tax gaay légg gën ko bo xolé lu muy jar sax bëretu ndab bi moy barbecue bu ndaw bi bi ñu lako ñi di lako borosep bi ñu ngoy jaay 8000 francs bo xolé gaay di lak legi ñom ñoy upp liñ koy soxla comme jaay kay brochette ak yoy mais amna bu ko gëna yëm tamit bu ko gëna makko bo ñu ngoy jaay 12000 francs amna ay four amna ay fourno yo xamanteni benen façon fourno la bokul ak bi fourno rond bi matière ki la quoi bo tol bo match tol du tol bi nga xamanteni mom ak tol bi benal fourno rond ñu ngoy defare comme tol auto bi nga xamanteni tol bi auto bi bu démé bo xomat dañuy jël tol bi ñun utiliser ko fournoron bi ma ñinga xamantene amuñu moyen quoi wa bi ni tol bi ni ñong koy jënde ci biir park bi bi danaka tol bu bess la mom moy tol bu nga xamne mo gëna dëgël ci fourna yi motax ñu def ko ni fourna jambar bi mom la la doon wax sank bo gisé bokul ak yenen fourna yi da am ñaari façon amna ño xamantene ñom seen bossi dañ ci ñun suñu neexon dañ ci tap étiquette bi comme étiquette bu zone bi ci gaay di tap ndax ñom ñoo ñukoy jaay né amna benen façon bi nga xamanteni bi bo gissé ñu né la bi ni ñu ngoy jaayé maximum 10000 affaire yi ci nek ño tax bi ni du reus bi ni moy original wa nga dañu jital fer bi ci biir def dora def ban bi mo am yenen fer yi ko kal ba paré ci biir day amane ay ban motax bi ni gëna cher am moins benen bi moy bi ni benen bi ban kessa lay am fouri ni tamit four bi mom yag nañ ko genné ci tobaski bi mais chaque année dañ ci def yu bess quoi buñ nexé def bo xamanteni 3 ki la buñ nexé def bo xamanteni 2 la bu la nexé bo laké sa yap ba paré da ngay tek fi muy tangalé nga tégal lenen wa kërign lay jël mu ngi ni bon ni fi nga def kërign bi bo defé kërign bi après da ngay tek rek di lak bu ñor nga yéggal ci kaw bu la nexé tejj bu la nexé tejj bu la nexé bayé non yow ya voilà dañ ko défaral aération fi shahar ci di génné mom ak bi ni tamit four la mom mën na lak demi xar comme nga xar bi boko jëndé ba paré bu la nexé daggo ko ci digg bi duggal wala nga séparer ko ci moccé bi jëlat ñaari moccé yëp mën nañ ci dugg amna bu magam bo xamanteni beurigo bi lañ koy defare bo xamanteni four la fourna jambar yi ñom buy ñew sax day am ay four am mais bo xolé client yi ñom ñoy ñew soxlu four bi kërëm parce que dañu am ñom seen kër fourna jambar bo xamanteni wa dañuy ñew jënd ci four bi kessa grillage bi yob mom moy gën quoi mais fourna jambar bi day amalé four am day and ak four am day and ak grillage am ben grillage bu rond mo ci nekk bu rafet wa bu la nexé mom comme ni bi di génné mom non lay génné gi nga aération buñ ko defal ak kubéram day am kubér bo paré da ngay tijji rek tejjat gis na né vraiment bari na fi créativité bari na fi vraiment même yi nga lonku ni amna fi yo xamantene indé bi yi dang koy tek sa fourno bu mag nga mëna lak en grande quantité pour tabaski wala pour ko am manifestation wala xew wala ngay am ay gan wala yoy donc gis na né artisan sénégalais hein jambar lañu ñu ngi yéna ngi yëngu bu baax ci li maccal seen xel di génné ay produits yu bess ndax loolu yéna ngi koy exporter est ce que yeen di ngeen liggéey muy joggé fi di dem bitim réew wala sax bu éggul bitim réew sax comme ay europe ak yoyu ndax sous région bi ay mali mauritanie gambie est ce que bagage yi mang fay dem est ce que yeen am ngeen doolé bu ngeen exporter ci ëpp nak wax dëgg fa yalla ci ni muy ëpp lu muy génné fi di dem ndax ci ni li ci ëpp dañuy lélé nga am ci ay commande yo xamni France suñu mbokk malien yi mom car mom wax dëgg fa yalla mom malien yi jappalé nañu bu baax malien yi ak bambara yi mom wax dëgg fa yalla ñom niñ fi ñëw sax mo ëpp ko ñeneñ ñi liñ leen fi ndax ñom buñu ñëwé au maximum dañuy jënd lu bari yobbu waat ko seen dëkk jaay waat ko ñom malien yi mom wax dëgg fa yalla mom ñu ñuy jappalé bu baax wax dëgg fa yalla a ñom lu ci ëpp mom lu ñuy jënd fi mom day bare trop dëgg fa yalla ñu dem ci cini ñu xool variété cini yi fi nekk ndax gis naa fi cin bu ndaw cin bu mag bi ci topaat ba mbana yu mag yoo xam ne mooy togg ñamu xew yi léegi ma bëggoon xam aussi
comme julli baangi djegé ci né nga bagage cher na ndax yeen tamit li ngeen koy jëndé mo cher légui yow lan nga xalaatone né vraiment bu nékkone dina tax sen liggéey yomb lan mo doon mëna yombal sen liggéey lan nga xalaat yeen lan ban solution ngeen xalaat né mom lañ leen mëna jappalé soit nguur gi parce que yeen nga jappalanté ci sen biir ci li nga ma wax mais légui bu nékké né nguur gi la leen doon fasiyéné dimbalé ci lan ngeen xalaatone né la leen gëna mëna jappalé Mohamed moy ko ñun bo xolé tay du ñu gëna mëna jappalé tay moy nguur gi mo ñu gëna wara mëna jappalé ci ben côté bi ndax tay ñun bo xolé suñu liggéey mo ngi départ ci ferrailleur yi nga xamanteni ci fer yi la départé wa ci ñu liggéey mo ngi départé ci fer yi ci ñu liggéey fa la départé ci nguur gi bo ñu xolé tay fa lañu gëna wara mëna jappalé ci côté fer bi ndax tay liggéey bay liggéey ben affaire muy fer bi ni nga war ko jënd ki koy ki la koy jaay ab ki la boy di yor pousse yi boy ferrailleur yi di yor pour ñom dañuy obligé dem diko jënd ci mbedem ñew diñu ko jaayat ñun ci loolu lañ mëna bénéficier ndax boy yoy nonu ñun ci ñom lañ mëna bénéficier ndax buñ démé jënd wéñ bi témèr ñoo jaayan comme 1000 francs am ci témèr tax mënu leen dem jëndal ko sen non ñun tay bo xolé bokul ndax ñom ñoñuy ëpp jot bo nga xamanteni gaddu sa pousse di wër ci koñi xamma ci wër ci atelier fer buñ la jaay nga indi buñ la ki nga indi wa amour wa amul fi amna ci pak bi bari na ci pak bi ño xamanteni fet bi day waccu ñu jallu ko en gros lélé ñu wa nok moy gëna yom lélé nga bo santiré nga jënd tool bu bëss bi nga jënd tool bu bëss bi daf ré ko sa matière bi nga bëgg wa ñun ci walu fer bi ak walu aluminium bi la gëna bëgg état bi jappalé ñu ko wax walu fer bi ak walu aluminium ñoo gëssuwaat ñu tamit suñu liggéey quoi ndax tam liggéey bi ñuy liggéey ni dafa metti trop ñu bari dañ fi ñew xam bu ñu xolé rek dañu xam ni bo fi indé sa doom sax pour mu liggéey bu ko tamul ni bu xeyé tay suba ginaaw suba do ko fi gisaat ci leneen lay nekk mais aussi amna lo xamné bëggon na la ka laaj parce que ci ni dama gis né ci ni yu ñëk ya ji suñu yaay yi daan utiliser nekatul ci ñu légui cin bu jëk ba da ngay bomb muy gëna xwex légui cin bi dang koy bomb mu faf ñuul lool nak da saga ñin fi ni da am ño xamanteni moy lima lay wax rek ñi dañuy liggéey lu baax ñi di liggéey lu leen neex da am ño xamanteni dañuy jël am cin bo xamanteni dañ koy liggéey betax aluminium ak karas am cin bo xamanteni aluminium kessé lañ koy liggéey aluminium kessé lañ koy liggéey betax moy betax da bari façon amna bo xamanteni dañ koy comme bo jëlé batterie auto bi dind betax bi ci nek dem togaat ko ba paré def ko ben sondage bu mak bu la neex dang koy jël ak moma karas bi nga xamanteni dañ ko toggé cin bi ba aluminium bi ba paré gindi karas bobu dang koy togaat bossat dem coulé ko cin bo lol non du nek cin bi nga xamanteni client bi da koy bëgg mais dina wéx ni ci ay bëttam ba mu dem kër ga ba utiliser ko bu ko utiliser premier jour 2 jours ou 3 jours maximum lay commencer ñu mu changer mais amna bo xamanteni matière aluminium kessé lañ koy liggéey wa kay bobu non matière aluminium kessé lañ koy liggéey bobu bu la nexé bo bombé suba bu la bo togué heure bo bombé day wéxal non rek lay xamé mais amna su ño xamanteni am xol duñ ci xol yalla duñ ci xol dara da ngay ñew ñu bobu mo bari légui parce que yi may gis ni sax mëno ko xamé ak bu original bi lo bobu mo bari lan moy problème bi client yi moy limay samay ba ci samay client sax dama len koy wax dama len ne man tay bo xolé fi ni deug la da ngay ñew ñu jaay la cin bu cher mais ñun duñ ci xol bo gisé ñun liñ ci ñun ño ci gëna sonu tamine quoi ndax ñun bo xalaté aluminium dafa bari façon bo noré jënd beta dafaré ko ci au maximum nga dem jënd kilo aluminium 800 francs ñoo dafaré ko ci fofu rek mbokku téléspectateurs yi gis ngeen tay ñu ngi ci li nga xam ne mooy lancer tabaski bi ba tay nekkal leen ci grillage yeek fourno yeek yu baax yooyu dañuy dem nag jëli suñu rubrique femme naturelle si suñu émission Lekket Biz dellu si waat ak yéen ba tay ci suñu émission assalamualeykum wa rahmatullah wa sénégal
mbokk téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi ñu ngi leen di nuyu seen tour seen sant di leen dalal ak jàmm ci suñu boutique Labade Bio di jërëjëf waa Africa 7 si seen teewaay tey jii si émission bi nga xamante ne mooy Leket Biz ñu ngi suñu rubrique Femme au naturel tey nag ñu ñëwoon ci li ñuy naan baobab muy buy buy nag dañuy wone tey jii ginnaaw lekk nga xamante ne mën nañ cee lekk ak faju bi am na yeneen feem yoo xamante ne mën nañ ko ci génnee buy maanaam am nañ ci saabu buy ginnaaw guñ ci amee huile ba pare pour yaram am nañ ci saabu pour sangu am nañ ci gommage pour corps gommage nag da ciy baax mooy loo xamante ne day dindi cellule morte yëpp bomb sa yaram ba mu set mais c'est carrément naturel y' a rien de chimique dañ koo defar si base yoo xamante ne c'est uniquement pour mu régénérer cellule yi génnee cellule morte yi ba pare nit ki beesaat kanam gi wala yaram bi rafetaat lii nag moom mooy gommage corps baobab tey jii su suñu rubrique Femme au naturel moom la ñu bëgg a defal suñu kabaay bi taxaw suñu kabaay baa ngi nii tey nag dañ leen doon wan ci vertu yu baobab lañ nekk ba léegi gommage bi nga xamante ne moom mooy gommage baobab la nga xamante ne moom lay def yaakaar naa xool nga yaramu xale bi bu baax a baax ni mu mel ni gommage bi nii lañ koy defee ñu koy naax ci yaram bi yépp wax maanaam sa yaram da nga koy xaw a tooyal nag tuuti pour mu neex a mën a diw waaw ñuy def nii ci dañuy génneewaale cellule morte bi yii comme yaa day dogal ñuy dugg ci tabaski bi da ciy baax xale yi jigéen ñi daal di wut ci gommage bi fas yéenee gome seen yaram ba muy nes nag lépp luy peau grasse gis ngeen def nañ suñu gommage ba pare à base de baobab gis ngeen kanam gi yaakaar naa am na une nette différence par rapport ak sànq avant mu koy def dans les normes waroon nañ ko def mu gën a feeñ gën a mën a muusé mais comme le temps ne nu le permet pas moo tax ñu defee ko nii rek à la at mais néanmoins c' est uniquement pour montrer aux gens que ni baobab bi nga xamante ne suñu produit local la suñu réew dañ koy jëlee mën nañ cee lekk faju ci di ci sangu di ci diw pour suñu yaram nas na si suñu karaw macha allah baax ba pare suñu yaram it ko ci gome muy gën a rafet suñu xibi Femme au naturel lii la indi woon tey jii ñu ngi leen dig daje ba beneen yoon donc ginnaaw bi ñu demee jëli li nga xam ne mooy suñu rubrique Femme au naturel dañuy ñëwaat ba tey ci cin yi parce que cin yooyu ngay wax ne du qualité bu baax loolu ndax mënul def dara ci ki koy toggee est ce que mënul amul benn ngaañ. non bu dina dem ba après day am ngaañ ndax cin bi ngay toggee day dem ba après cin bi day formé ko ndax boo xalaatee ne yow day da ngay bomb rek mu set noonu noonu. heure boo bombee dina set say bët dina am benn nin nin boo xamante ne day def ci cin te loolu noonu day attiré lu ñuul la nga xamante ni da ngay bomb yaakaar ne set na mais sa biir day des ci biir cin loolu moo lay wan que ni cin bi nga jël nii xam nga bët te day dem ba après tamit taat bi day gonfalé cin loolu armignon bu baaxul rek moo koy def bu demee léegi ndax di ko di ci lekkee wóor na di ci toggee lekk. non am na yoo xamante ni moom wax dëgg fa yàlla wóor dëgg rek moo ne yàlla am na yoo xamante ni moom wóorul mais xam na rek ñun nit ku ñuul moom xam dañuy jël lépp wér ko ci loxo yàlla quoi. léegi cin yu baax yooyu nga xam ne ne mooy weex tàll mi ngi am ba léegi. dinaa la ci wan naa la wan ñaari façon yëpp. kon dañuy dem xool ci nii.
cin bi moy cin kassane cini ni mom mo ñëk wacc Sénégal bu ñëk amul won armi ñom sax mom bu ñëk wéñ bu ko tuba bi di indi fi wéñ la won bi ni wéñ la won bi wa li bu ko tuba bi di indi fi wéñ la won ci wéñ bobu non ñu ko formé def ko model ni def ko ci ay xolé ay jamono bi ni bo xolé am ñun africain mom moy lima lay wax rek xeyna tuba bi matériel rek lañu upp waye xam wax ñun tamen xam ni xam saay ci ne moy lima lay wax ni ñuy dem ba jamono day dox sa jur xam ni jamono di doxé ngay gëna am mën na né yu bëri fi wa ma yenen yu nga xamantene xam légui yëmëna ci wa kay légui ci cindi li may arm ñom bu wéx wa li ni ni rek lay nan comme nga jël leket bi gis nga leket wa comme nga jël leket bi ni rek lay mel tay bo yobone sa keur sax ni rek lay mel même bu démé bay ki ñu lay bi mu may am moy loxo yi nga xamantene dang koy jappé lélé mu ñuur dang koy bañ rax rax bu ci laaj moy tax nit muy dem ba yenn ñu wa mais ciñ bi nga xamantene tamit ñun dañ koy jël dañ ko fi tek pour bo nga xamantene bu client ñëwé dañ lay xamal tane li ni amna fi mais bañ la ko jaay motax bañ la ko jaay motax ñu jël indi la tégal la fi ci ñoo nga xamanteni ak matière aluminium xam ma am nañ tamen benen moy aluminium bi mala doon wax non ah comme bi moy sank yang koy wax yaa naan da ngay ciin bo laalé rek day ñuul li ni yagul ciin bi ni bako borom jënd ci fi ni moy ciin bu mag bi ngay gis ni bako borom jënd ci fi ni ak légui benn tegle bu mu waroon jëndal doomam la pour mu sey am ko jëndalé doomam dem affaire bi deful xawma 3 mois xawma 5 mois bako doomam commencé utiliser mu daal def ni li ni ba tax la li do arminium mais ñun lutax ñukoy jëlat amna client yo xamanteni dañuy ñëw indi waat ko gaddu indi waat lima diw jaayon xamal ka ne la carrément li ni du arminium li betax la xeyna da ngay ni bëgg lu yomb da ngay ñoo ñu ne la li ni fekk ni 1000 francs mo nekk ci différence ak yow wala ben 2000 francs nga baye ko dem ñu jaay la loolu non li nga xamanteni lay jar 5000 ñu jaay la ko mais bi bu bëssé ni lay wéxé bu mom wa kay comme ni mom bu bëssé ni lay mel bu cin bi bëssé ni lay mel dang koy xoss mën nañ ko xoss mu gëna wéx comme ni nga wa bu bëssé ni wa bu bëssé ni lay mel mën nañ ko xoss tamit mu gëna wéx ni wa mais da boko utiliser tamit do ta ko fekkati day ñuul li gën la ak cour ni tamen mo ma ki ñoy ya gën na mom mën na la am na ño xamantene yi mo leen gënal na am na ñun am na gën yo xamne ciosan bi la mom lañu xam sax moy bant mais bi ni bo gisee gaay di ko ki moy ñom dañuy utiliser ñi di utiliser jinjere ak yoy tam mënuñ ko jog ci machine du ko wal motax ñu koy jënd tek ko ci kër amna day dina def bruit sax mais bu liñ ci def bu fessé dotul amati bruit bobu non ta boko tégué ci banta doto sentir bruit bobu non ngay ki wa amna jinjere fu muy tollu wala liñ ci dem depp ko mu ki mu ko depp naay mo gëna gaaw bu banta bi tamit mo gëna gaaw bu banta bi légui nak Mohamed ginaaw bi nga xamantene rek xol nañ variété yi nga xamne mo fi nek ci say produit nek produit yo xamantene spécial tabaski bi dina ci bax ndax te grillage yaangi fi fourneau yaangi fi waye tamit four yaangi fi ak yu sew sewani ndax ciñ sax dañ koy soxla parce que tamit dañuy togg lu bari continue mak yek lepp ngi fi ma baye la rek nga tagatok mbok yi ñu daldi rek tej suñu émission man limay wax gaay xana moy di ñaan xam ma jamm yag suñu réew mi quoi di musli ci sheytane tamit di gëna ñaanat yalla jamm yag fi xam ma kilifa diine yalla baye len fi ni xam ñu dundu tam du bari nga xamantene xam ñom tam ñu ñaanal ñu tamen xam ndax ñun ay ndaw lañu rek xam dañ nekk ci yoon bo xamantene xam dañuy dem ci ñu yoon xam di ñaaxat tamen mbokk sénégalais
ndax ñom ñoo ci mëna japp xam liggéey bi ni amna amna bo xamanteni tuba be ngoy liggéey mais ñun ñu ngoy liggéey ñom ñu ñew jënd ci waaw ndax lu gëna yomb tamit xam ma deug la bu tuba bi mo gëna cher way ñun cher lew ñu ko parce que ñun ñoo ci gëna yombalé dama leni ñaaxat kon ñu xam ñu ñoo jappalé ñu mom lañ ci am bo baye fi ni li nga mom dem jël li keneen mom tamit mom ngay jappalé rek dañ lu joggé fi dem ci benen réew rek lay dess dessul suñu réew kon ñu def ko suñu réew ñu xol ñu démé kanam quoi ñaaxat nguur gi tamit xam ñu gën ñoo jappalé tamit quoi ndax liggéey bi ñi def ñu metti na trop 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 xey suba ba ngon ñu nga xeyé ñu ngay ñibé tamit xam jaaduul tamit waxna deug li li ñi wax rek moy batay rek suñu mbokk yi daldi jema rek consommer li ñu mom consommer local consommer sénégalais daf ci bax ndax suñu artisan yi ak képp ko xamné doomu réew mi la tay yëngu ci production local rek ay jambar lañu chaque fois da ngay gis ñu ngi ci ay produits yu bax ñi ngi ci défar ay innovation di def ay création am esprit de créativité bo xamné nak djéggina dayo donc na ñëpp rek bañ di djégané ci ñew utiliser li nga xamantene mom lañu mom fu ngeen ñu o ñu uyu len fepp fu ngeen mëna nek ci Sénégal wala ci Afrique émission bi yeenay borom envoyer len leket au 26 400 nu ngeen di def nak moy da ngeen di bind sen touri GIE wala sen touri association wala yeen yi nga xamantene particulier ngeen ngeen bind sen tour rek bind leket envoyer ko au 26 400 bu ngeen ko defé rek équipe bu leket bis dina déplacer wu ñew fekk ci len dal di tourner ki yeen ben émission bo xamantene lepp luy produit te ngeen ci yëngu rek mom lañu fas mom lañu fasiyene genné jox ko mbokk téléspectateurs yi ndax Sénégal mëna jëm kané kon nak mbokk téléspectateurs yi dañ li lañ leen indi lon ci suñu émission leket bis yakarne nak di ngeen ko bëgg bu baaxa baax lool rek lañu bëgg li leen di bégal rek tamit mo ñi gëna encourager di wax rek né suñu équipe technique bi dañ leen di jaajeufel bu baaxa baaxa baax mention spéciale Mansour au carré ak élage mi nga xamné sa su nekk du tayi sa su nekk mi ngi ci japp montage bek cadrage bek lepp mi ngi ci biir yeen tamit dañ leen di jaajeufel bu baaxa baax mbokk téléspectateurs yi waye nak di jaajeufel ñi nga xamantene tamit dañ ci japp naka lañ ci jappé moy di ñu défal lu baax rek ku ci melni maman say nekk feul ci village artisanal mom mo jaar ci accessoire bu baax bi nga xamné mom ngeen di gis batay ci consommer local batay ci production local suñu artisan yi néna amuñu morom amuñu morom nak fan lay feñé fi ci leket bi sen émission bi nga xamantene ci lool rek lay dox ñu leen jox dajé dimanche bi di ñew ci sen benen émission leket bi ci Africa 7 la chaîne panafricaine sénégalaise